suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. awuzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal mbokk yi tey ñi ngi fii diwaanu Saloum ci dëkk bi naan kër Gaye Yagine ñi amal seen i cant jagleel ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaye di ci ànd ak seen sang bu tedd bi di Cheikh Pape Gaye wax dëgg yàlla ni ngeen ko baaxoo di ànd ak Ndiamé TV ci jamono bu nekk ci jataay yi nga xamante ni mbokki taalibe yi ñu ngi ko amal fu mu mënta nekk rek ak saa yu kon Ndiamé TV dina dem jëlalil leen ko andil leen ko jox leen ko ngeen mën ko seetaan kon mbokk yi duñ def lu dul dañuy dugg ci dëkk bi nga xamante ni mooy kër Gaye Yagine amal fi ay reportage yu am solo waaye jox leen lépp li nga xamante ni mooy xew ci bisu sant bi kon mbokki jullit yi mbokki taalib yi yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV rek ngeen xaar ci kanam tuuti rek ñu dugg ci biir dëkk bi jox leen lépp li nga xamante ni moo xew ci cant bi. lu Cheikh Moussa joxe waaye lu jege lu Cheikh Moussa jox sax man gisuma ko waaw te naa leen ne ñun waa kuréelu Cheikh Moussa suñu yeboo sant yàlla yàlla yàgg na fee jaamam kenn adressé wu ko fu ne yàlla ñu ne waa kër Cheikh Moussa kon Cheikh Moussa def na si ñun loo xam ne nii wax dëgg yàlla ñun dañ koo ndamoo ñun itam nag dañ leen di ndamoo ndax toujours démb wax naa ko ci naa leen yéen sëriñ suri jëriñ taalibe ngeen waaye dugu leen kuré jëriñoo taalibe ndax fu suñ bët xonqee ñu jël leen fu suñ bët weexee ñu jël leen sëriñ ka yàgg naa taalibe te taalibe man doo am sax numéro téléphone sëriñ yéen nag seen jëm ak lépp ngeen ñu jox. dafa am ay ittey yu mu wax ne dafa nekk ginnaawam moom la bàyyi gannaaw war koy dox
léegi la yónni ndaw rek ne ma ndax dinaa dem kër Gaye ma ñëw ñu ànd ma ne ko bisimilah loolu moo ñu indi abokk ak yéen bis bi amoon yéene comme ni ñu ko daan defee suñ fa dul fan suñu faanul it ñu ñëw nekk ci yéen ba mu xaw a guddi ñu soog a dem waaye li ma wax ci ginnaaw rek may wax ne lu mel nii moom taalibe bi dañuy bëgg rek ñu teew ak suñu jëmu waaye def naa ne lépp lu ca yeey ci taxawaay ak waxtaan wu rafet ñu ko matee a ngi fi waaye ñun tam dañu am mbégteeg fu ngeen teew rek ñu teew faa yéen wétlu ko wante ak yéen jàppalante yéen ci liggéey bii nga xam ne moom la fi Cheikh Moussa bàyyee te du benn liggéey bu du liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala ñu toll yoon bi nga xam ne moom la ko yàlla fàgguloon si nga may liggéeyal ci samay jaam moom lay Cheikh Moussa doon tey nekk ci jëwriñ ju xam ne fa tabaaraka la di ci liggéey ma am ci nag tabaaraka njaboot gu toll nii nga xam ne ñu ngi ci ànd ak ñu tamit ba tax na kon fu ngeen ñu woo rek ñu wuy si leen waaye damay wax keroog maa ngi koy wax ay jàng yu ñu dem maanaam de ñun fépp fu ñu teewati suñ ne duñu fanaan waruñ ci teg baat suñ ne duñu yendu waruñ ci teg baat ndax njaboot gi xam ne lu ñuy bëgg yàlla foog naa ne rawuñu suñ lu ñu bëgg-bëgg Cheikh Moussa mënuñu ci raw foog naa ne lu ñu bëgg-bëgg yàlla foog naa mënuñu ci raw moo tax fu lu mel nii amee su dee waxtu wi ñu ñëw ne duñu fanaan waruñ ci teg baat dañu war a yeewi su dee suba la ñu ñëw ne duñu yendu waruñ ci teg baat dañu war a yeewi ndax fépp fu ñu teew rek bu dee guddi la fanaan fa mooy suñu bëgg-bëgg su dee bëccëg la yendu faa yéen mooy suñu bëgg-bëgg waaye jëmm ji war a teew fu ne yàgg fu ne du mën a nekk wax dëgg yàlla loolu rek mooy waral léeg-léeg mu gàtt gu xam ne ni dana dem sax ba soof sax ñi ñu fekki waaye na leen saf bu leen ci dara soof parce que jëmm yi ñooy dem mais pas-pas ya xol yaa ngi fi te loolu rek la ñu àndee nag ndax ñu ni benn njaboot si doomi sama mën na fi bañ a fanaan te dina yem bu bëkk rek di bët di sat kon du jëmm yi la ñu àndee li ñu àndee mooy leeru yàlla gi nga xam ne moom la njàmmee def ci xol yi na nag sàmm leen ko bu leen ko yàq leer googu képp ku xam ne yaa ngi ko saytu jàppee ko ni mu waree fa tabarakallah foo nekk Cheikh Moussa nga fa foo nekk njabootam ña nga fa kon nag Pape ñu ngi lay ndokkeel yàgg mboolem njaboot gi nga àndal ci liggéey bi di jaare mboolem dëkk bi tamit jaaree ko ci borom dëkk ak imaam fa tabarak ak seen i njaboot ñu kaddu yaa ngi noonu wax dëgg yàlla yoo xam ne suñu aadama moo ko moom su ko tegee suñu loxo dinañ di góorgóorlu rek waaye kem ni ngeen ko bëggee ak ni ñu ko bëggee dana jafe kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ànd bi yàgg lool te neex te barke darajay sëriñ bi di leen nuyu da leen siyaara ci bis bi di leen ci ndokkeelit nag di leen ci ñaanal yàlla yal na ngeen ko yàgg jëf jël na ko yàlla gërëm darajay Cheikh Moussa di leen wax ne bis bi moom sunu bis la sunu teewee sunu bis la sunu teewu dit sunu bis la ndax lépp lu Cheikh Moussa sos bàyyi fi lu bokk ci Cheikh Moussa la ko war moo da bu bis ba jotee mu dem teew ci loolu rek a tax ñu dikk teew si waaye ngant dëgg lañu am moo taxit ñu ñëw heure bii bëgg leen a ndokkel ñaanal leen ci yàlla mu barke te yokku taalibe yi it yàlla yokk leen te barkeel leen def leen mag ñu barkeel soxna yi it yàlla barkeel leen ñoom ñëpp def ci ñoom xam-xam ak maqam ak martaba ak wilaaya yal na ko suñ borom def defee kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne baat boobu ngeen yëkkati mooy baat bi nga xam ne moom la yàlla gërëm ndax Cheikh Moussa loolu la ñu wax te yàlla it loolu la wax ci alquran wàññeeku leen dellu si ci man waxtu wu ñu wàññeekoo dellu ci moom booba la ñuy gërëm booba lañ koy gërëm booba la ñuy boole ci jaam ñi nga xam ne luñ jëfati mu nangu ko booba la ñuy boole ci ñooy àjjana kon baat boobu nag maa ngi koy wax barki démb rek ci dëj bi bàyyi kenn moomu ko sëriñëb kenn moomu ko yónnantab kenn moomu ko yàllaa ko moomal boppam suñ borom dimbalee nag ci kattanam ak coobareem ba boole ñu ca ci gaa yi nga xam ne nangu nañ koy tudd gaa yi nga xam ne nangu nañ ko setantal gaa yi nga xam ne nangu nañ koy nangu
nañ gën a góorgóorlu te santaat yàlla te xam ne kat duhut kum neex rek nga am ko déedéet duhut kum neex nga am ko kon nag su yàlla defee ci coobareem ñu nangu koy tudd nangu koy xalam nangu koy nangu kooku moom nañ ci sant yàlla te sëñ Tuubaa ne na yett yooyu kum tàbbi ci yow rek àjjana mooy sa kër kon nag baat boobu ñu ngi leen koy dénk ndaw ngeen ndaw nag waxtu wum jëlee boppam jox yàlla na ko wóor ne ak magam moom suñ borom moo koy téyel boppam ndax gis nañ ko ñi nga xam ne dañoo wàccoon seen ndey yi ak seen baay yi wàcc seeni soxla wàcc poñetam àdduna ànd ak Xaadimu Rasuul te yàlla rek a tax kenn ku ne ba nga ñibbee yaa amee say bokk te ba léegi sa kër a ngi dox lu tax yàlla lañ àndi woon ak moom Cheikh Moussa it ak sa yoon woowu rek la jaar ñi nga xam ne bàyyi woon nañ seen ndey yi ak seen baay yi jàllat bi ko ànd ak moom te yàlla rek a tax kenn ku ne ba mu noppee ci yow ba nga demee ñëpp xame nañ ne kii kat ànd nag ku jara àndal yàlla nag du dañ mukk di jël ab jaam di ko taxawal ci ab buntam ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ko salimto minallah daa turan maha tija li rabbi wa baabulaay lam yàkku murtaja gannaaw bu ma jéggalee sumay noonu ñoom ñëpp turan boole seen jéggal naa leen waaye maa ngi leen di yëgal ni buntu bi yàlla kenn du ko fermi buntu boobee nag faawu jaam taxaw ci buntu ba xooteel yàlla ku ko nangul nangul nga yàlla ku ko jox gannaaw jox nga gannaaw yàlla loolee nag su amee yàlla def ñun gis ko xam ne dafa taxaw ci buntu bi yàlla ndax la mu daan wax moom Cheikh Moussa xootee lu ma sëriñ Touba mooy suma sëriñ de waaye xootee lu ma yónnent bi wala bu Muhammad ca Màkk xootee lu ma Cheikh Tidiane xootee lu ma Cheikh Abdou Khari Jeylaan ka ñooñu doon xooteel moom laay xooteel muy yàlla rek laay xooteel lu ma keneen kon ko la yàlla tey taxawal ci buntam muy ko xooteel ku ko xëy ji nga suñ borom ku ko jox gannaaw jox nga gannaaw suñ borom yàlla nag du dañ mukk jamono di jël jaam di teg ci buntam ba du dañ ndax Cheikh Moussa waxoon nañu ko ba du wut fii dafe nan rek te it dalee wut ci man te du xem ci man ndax liñ lim ci ay yónnent bëri nañ wax nañ ne nekk nañ fàq ko duñ téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeneenti junne kenn ku nekk ba nga dikkee yàlla rek nga xooteel boo xootee ba sa mission jeex nga jógee fi ñu jël ko joxaat ko keneen yàlla loolu la baaxoo moo tax lam ñu daan wax dara yàlla xajut fenn xemut fenn day dox rek di dox ndax jant bii dañu tiim moo teen suñ maam Adama moo tiim Idrissa moo tiim ba ci Seydina Muhammad moo tiim ba ci Serigne Touba dañu tiim ñun ñii te dana tiimi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon nag mbiram yàlla ngoo su ko defee nag kon liñ leen di sant moo da jàpp leen baat baa ngu noonu ku bëgg a dem ci yàlla yoon waa ngoog ku bëgg a du mooy yàlla du mooyul yoon waa ngoog tax sëñ Tuubaa dafa wax ne wa in takun mubtadian fa nafi aw la mahatasimi ya uquy bika bi la ilaha illallah wa muntaha muxtasirun bi allah nee na ki bëgg a dem ci yàlla da ngay dàq di saxal xàndale ko ak màggal yaa uquy yow mbokk boo demee ba yegg nag ca pii ba dayoo bi yegg mu ne da ngay gàttu bi allah yow rek a fi ne keneen newu moo tax aarif ba dafa wax ne am na benn waay boo xam ne mu ngi ci biir jaam ñi da wax ak nit ñi da jëflante ak nit ñi da ànd ak nit ñi te pay ya maanaam xol ba ak xel ma lépp a ngi ci pay yàlla yi moom doxul su ko defee nag nañ fexe nag bokk ca ñooñee bu ñu saytaane fëkk bu ñu xadduna fëkk bu ñu bànneex fëkk bu ñu poñetam xadduna fëkk ku fi nekk nag soxla nga ko ku fi nekk soxla nga ko waaye yal nañ ci yàlla defal faju xaajo doy na yal nañ ci yàlla defal faju xaajo doy na su ko defee la ca tegee nag moo da ay ndaw ngeen góorgóorlu leen fu ma dem nag dinaa ko wax ndaw yee tax ma da wax parce que ndaw lu dem dafa métti ndax yéen a yaakaari tey adduna te yéen ndaw yii mag ñi yéen lañ yaakaar soobu ci gaal nag
soobu ci ndox ñu ne waa kër Gaye dem nañ ñu ne fuñ dem ñu ne xama barsàq nuñ ko waxeeti barsa wala barsàq ñu ne gaal ga suux na wala tàkk na yal na ci yàlla musal yàlla bu leen ci bokk waaye bu leen ci bokk mukk dooloo leen yàlla te yàlla xam ne yàlla mi leen xame leen da doxal seen mbir moo leen te téyel boppam amul ci kenn ko xam ne man ngaa yor sa bopp loo xem ni nuñ ko waxeeti tarfatal xay ni lu la ñuul ci we kenn mënu ko yàlla yor jaam yi même tey borom kër gii ñu ne mooy borom kër gi soxna yi nekk fi njaboot gi nekk fi surga yi nekk fi ñu daje fi mu xëy xetti ñu ne mooy dundal këram déedéet ki leen di dundal kan la mooy yàlla dafa boole warsak yi rek ci moom jox ko mu xetti waaye kenn ku ne yaa yor sa bopp yàllaa la yor kon kenn ku ne warsak wala yor suñ borom ma la ko jox te boo fi jógee it jox ko keneen rek kon nag bu leen bokk mukk ci ndaw yi nga xam ne da ngeen yàkkamtee denc ay milliards da yàkkamtee tabax ay kër di tabax ñu ngi koy sëñ Tuubaa nga ko wax sax ci axiru sabaat nee na jamono ngi ñëw ci kanam bari na ko seen mu teglante ay étage am lu jeex waaye yomal xiyam safara rek lay soppeeku ci kaw yenn ci yàlla musal te li gën a xeesaan mooy jullit bu dem da dagaan ab xéeféer te loolu ci lañ ne réew yu tubaab yi ñuy dem sëñ Tuubaa nee na nañ toog ay mbaam lañ dañ sëf lañ am andil ñu ko projet yi da dox ci réew mi ku koy doxal du ñoom dem ba mu yàgg rek nga gàddu saala rek dikki ne xaaral ma dikk samp projet ñu samp projet dem tuuti rek ñu ne projet bi yàqu na nit ñi lekk saalal nga demaat ñibbi kon nag nañ toog muñal yàlla kenn ku ne fa nga nekk futteekul nag liggéey te bañ ko yàq bu ñu wax benn ndaw bu mu toog ndaw yi nañ futteekul liggéey képp ku futteekul liggéey te yàqu la ko da nga am loo sutur la woo te àdduna sutura doy na ci waaye baxee ko fi sa gannaaw kenn du ko mën a defar te nee nañ képp ku xam ne bàyyi nga fi loo xam ne sa gannaaw kenn du ko mën a defar mbugal lay doon ci yow yal nañ ci yàlla musal ci loole su ko defee nag kon na ngeen góorgóorlu baat baa ngoog baat bii nag ñu njëkk ñi moom rek lañ yoroon yoruñoon lu ko raw sëñ Tuubaa nee na wa annahu xaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi sabil hidaaya mooy dayob xam-xam mooy xemukaay ba ku mosooti ci yàlla te muy dëgg rek ci nga taxaw woote ko kon nag jeex na baat baa ngi noonu jàpp leen ci dañ baxee suñ bopp yàlla waaye la Cheikh Moussa doon wax waxtu wuñ feeñalee suñ bopp rek yàlla réer ñu ci suñ biir waaye waxtu wuñ feeñalee yàlla rek bu ñu réeral suñ bopp ci yàlla rek yàlla feeñ ci suñ biir kon nag nañu réeral suñu bopp waxtaan ci yàlla delloo xel ci yàlla yëpp xol yëpp gën a tëbbuwaat ci yàlla ñu jàllal bi ko yëkkati baatub laa ilaaha illa xol yu tooy mu da ay ndaw yu ñuul kuk seen kawar yi ñuul kuk ñu jàllal bi ko yëkkati ko fanaanee ko ba bët set boobu bis moom du bis bu neen moo tax boo demee ci sëñ Touba mu ngi wax ci masaalik bu leen lekk warsagu yàlla wi dem jaamu ji keneen ku dul yàlla su ngeen ko defee da ngeen perte jaamu yàlla mooy baatub laa ilaaha illallah loolu gaay yu baax yëpp kenn ku nekk wax na ko sëñ Touba moo wax ne ama dawa mu sikiri fahu akbaru min kulli ma kana muridu yubsiru xat xultu salika bi laa israari wala ubali bi saawi leen kaar lépp lu am murid da bërit baatub laa ilaha illallahu moo ko gën wax naa lii te yelloo ma ko faalewu ma ko ma dingal ku bu gëm ku bu weddi Cheikh Moussa ni ku ko weddi it yaa fen waaye moom moo wax dëgg suma sang ba Xaadimu Rasuul moo wax dëgg moo tax Cheikh Ibra Fall raw ci mboolem taalibe yi xoolal jur doom ñu xëy jébbalu ci yow sant Mbàkke nga jur leen ñu sant Mbàkke nga xëy na leen dem leen seen bàyyi nuñ ko waxee ci Cheikh Ibra Fall jàngal leen ak taalibe mu da sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha sëñ Bachir dem leen ci Cheikh Ibra Fall mu jàngal leen ak taalibe ñu xàgg di ko wax ko yoon wi mooy leen xaar leen ma fii ma ñëw naaj wu tàng ñu sukk
toog rek ba ca kanam mu ne jalañ na leen mat na taalibe nii rek la ak taalibe nii rek la xoolal tey sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha sëñ Bassirou Mbacke ku leen jur du sëñ Touba da leen xebal ci ku sant Fall mu di leen jàngal ak taalibe kon nag ak taalibe dañ koy jàng diwoo ma jur rek taxul nga man ko askanu sàngam laa bokkit taxul nga man ko kon nag ak taalibe mooy jéggi ndigal te jëfee te jëfee ko mu de ndigal lu xam ne nag du doon ndigalul aadama siise bànneex déedéet xam ne bànneexu bakkan rek laa koy digle déedéet ndigalal yàlla lay doon nga jëfee ko soo ko jëfee ak mucc rek caay am kon nag góorgóorlu leen taalibe nag duñ ci sax déedéet taalibe duñ ci sax lànk leen Cheikh Moussa ñëw ngeen sukk ne nërëm sëñ Adama ñëw ngeen sukk ne nërëm sëñ Modou ñëw ngeen sukk ne nërëm seeni doom ñëw ngeen sukk ne nërëm kañ ngeen a doxi yéen jog leen nag doxi xam bu ñu fa xàggee jog leen ngeen doxi lañ doon xut ci Cheikh Moussa jot nañ ko la ca des nag mooy xorma ja mu ngi demee ni classe gi tey xorma rek waaye li ñu yor ñun joxuñ leen ko Cheikh Moussa leen ko def li ñuy doxee ak li ñuy waxee Cheikh Moussa ko def fii joxuñ leen ko su ko defee nag mu des nag xorma ja su ko defee nag ngeen góorgóorlu fexe nag ba kenn ku nekk fu mu teew buñ ko xoolee rek gis fa Cheikh Moussa ak taalibe bi lu mu tuuti ku la ne jàkk rek na fa gis Cheikh Moussa muy góor di jigéen nag ñëpp laa wax ca yar ba ca teggi hin ja boo ca fasaaga parce que duur ñëpp a mën a wax yàlla bi mu tànnee yonent yi bi mu yónnee yonent yi daf ci tànn 300 ak fukk ak ñett ñooy mursal moo da ñi wax ci làmmeñ ñi ci des ñëpp añ jëf mu tànnaat ci 300 yooyu ñaar fukk tànnaat ci ñaar fukk yooyu ñeent ñuy olol asmi muy Moussa Ibrahima Insa Muhammad ñuy olol asmi moo tax Cheikh Moussa daf daan wax ne bu ñuy jàngi na borom xel yi dem suñuy wax na borom xikma ya suñu génne xam-xam na borom xikma ya wax génne xam-xam bu ñuy waxtaan ña fasaa nga xam ne suñu waxee nit ñi dégg xam li ñu wax ñooñu nañ waxtaan ci biir mbooloo du nekk xam nag mën a wax su ko defee waaye nag nañ fexe yar ja ak teggi hin ja yar ba ak teggi hin ba ndax Cheikh Moussa daan na wax ne bu ma sañoon fu suma taalibe dem moo fay gën ci diggante yar ak teggi hin su ko defee loolu ñu ngi leen koy dénk fexe leen ba bu kenn teew barab ñu ne cam taalibe Cheikh Moussa cam déedéet camuñ la yow de Cheikh Moussa moom rek lañ xool ci yow su defee lu ñaaw ñu ne cam su defee lu rafet ñu ne askay nañ fexe nag defar suñu bopp defar suñu jikko yar ak teggiin fas yéene liggéeyal yàlla liggéeyal suñu bopp bu ëllëgee buñ teewee ci kanamam duñu rus te bisa ngi ñëw faaw ñu teew ci kanamam te danaa da wax ne buñ dajee siyaare bi ba bër set danaa da wax ne bis bu mel nii dajale mbooloo ñii da jàng alquran ñii da jàng xasaayid ñii da tudd yàlla ba bër set ñu xëy jàllar ba ko bis jot suñ borom indi vidéo wa teg ko boromam toog ka waral yëf ya taalibe ya toog ñu teg ko ngeen gis ko gàcce du fa am suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.